d'accord léegi on reformule la question. ba tey lu tax lan moo tax nga dem directement hôpital est-ce que da nga doon ut ay preuves ou pas. sama frère bi comme ni ma ko waxee woon rek balaa ngay dem police ou wala ngay dem gendarmerie il faut nga yor ay preuves moo taxoon ñu décider dem fii nga xamante ne mooy hôpital Grand Yoff. li ngay tuddee sa frère mooy Sidi Ahmed Mbaye. lan ngeen seet ko. Sidi Ahmed mën naa wax ne sax ndey ak baay rek lañ bokkul te mën naa wax ne sax ñoo bokk ndey ak baay parce que lu mu mënti xewle taxaw na lu mu mënti metti na ko te lu mu mënti xewle taxaw na. est-ce que wax nga Ousmane Sonko. mosuma toog ak Ousmane Sonko di ko wax lu jëm ci sama vie mosuñu toog sax di am ay yenn paroles yoo xamante ne day jëm ci man day ñëw say kese la seexoon ak man. bu fekkee ne mosul sey ak moom na waat na jàpp ba set teg kaamin waat bu fekkee ne mosul seex ak man waxatuma sax viol bi wala mosul sey ak man rek laay wax. ñaata yoon ngeen sëy. sëy nañ lu bari loo xamante ne ñëpp a ngi naan viol répété sëy nañ loo xamante ne man mii sax jàpp ma ko. mais bu fekkee ne ëpp loolu waaye bu fekkee ne mosul sey ak man na waat teg kaamin jàpp bés bu ko defee man dinaa retirer sama plainte lu ma ci góobe ma gar ko. mais foog naa ne instant bi ñu toll Sénégal toll na ci moment boo xamante ne ay moor xas na ba am comme nuñ koy waxee il faut que dëgg bi feeñ te bu fekkee ne man maa tooñ Ousmane Sonko maa ngi ñaan justice def liggéeyam bu fekkee moom moo tooñ nag na justice def liggéeyam. Ousmane Sonko